lii benn lamb la du ay tournoi de benn lamb la benn kale mu jeex incha allah rabi noonu lay demee. foo teg loolu fu mu teg loolu fu mu teg ni benn kale la war jeexee fu mu teg loolu fan la ko teg. waaw Serigne nee na foo teg loolu benn kale mu jeex foo ko teg. loolu di question mystique bu mystique amul woon mystique bu amul woon dara amul. billaahi wallaahi fii ba suba du ma daan billaahi wallaahi taala maa dàq bëre maa ëpp doole maa man te le 8 yàlla ànd ak man si kàttanu suñu borom. waa léegi waa gars yi mel nañu tuuti rek léegi bu arbitre bi sifflé da ngay fekki wala da ngay xaar wala nga ñëw pour xeex. non man tey dama am njiit. waaw su may staff xam nga lu ma wax rek coach lu ma wax loolu laay def. xam nga maa ngi déglu staff yi soit tey ama alaas bu ama xam nga Pape Ngom. xam nga ay mu Assane Taw ñoom jaamalaay sama gars yi lu ma wax rek ay mot ba sa Diaw lu ma wax loolu laay def xulaar xam nga Doudou Gueye lépp lu ma wax ma def ko. waa léegi moom bu ñu ñëwee diriger nooy def. damay gën a neex. xam nga la moo si déranger. ndaw bi xam naa ne bu ñu dajee moom yéen di ngeen noppalu doo leen fi yàgg. billaay doo leen filmer 5 minutes du wóor doo leen ko filmer si kàttanu yàlla. wuyul Fatma Dia. waaw nee na. waaw nee na li nga foog du loolu nee na ëppoo nga doole gënoo ko tañ ëppoo nga xam-xam si bëri. te li nga foog du loolu. te daan na sa papa gin bu Yoff. waaw nee na daan na sama papa gin bu Yoff. waaw billaahi wallaahi taala bu ma si paree dina xam ne Yoff kenn du fi moromam. barke Seydina waaw kon xam nga nit ki nekk li nga liggéey nga gëm n'est-ce pas moom dafa taxaw ni Yoff benn mbër mënu kaa daan si Yoff loolu la wax Malick Niang ba suuf kenn mënu kaa daan moo tax ma xam ne man ni billaahi wallaahi taala du yam mosuma kontaan ak moom mosuma jàppante moom mais bis bu ma jàppante moom billaahi benn jàpp moo ko jàppee dama koy daan si kattanu suñu borom. ñooñu wax ñu loolu maa ko wax man maa ngi day yóoru maay dóor songu xeex bu dóor sama tànk yi loolu maa ko wax te noonu lay demee si kàttanu suñu borom. Bulldozer mbër la moo tax ma liggéey si lépp li ma war a liggéey jox ko respect xam naa ne mën na maa daan moo tax ma liggéey si loo xamante ne daaw ba ko liggéey sumay combat xam nga di ñaan yàlla sutural ni rek xam nga pare nan quoi pare nan tout le plan yàlla xam na loolu. Babacar. ay ca mbër ñu mel ni dañoo gis nga xaw a réservé wu tuuti lan moo ko waral dimension combat bi la wala adversaire bi la. non gis nga tey li fi nekk si mbooloo gis nga li fi nekk si mbooloo moo tax ma respecté suma bopp xam li may def bu baax a baax a baax moo tax ma téye sama bopp concentré suma combat xool nu ma def ba daan combat bi. waaw Serigne. may ma ko Thiat ngay bëre xale bi nga xamante ni yaakaar naa boobu ba léegi muy bëre topp na mbappari te yow gi nga bëre si diggante yaag Youssou Ndour tey nga focaliser trop si xeex bi est ce que bu bëree yow du la jumloo si làmb ji. waaw Serigne boobu ba léegi maa ngi contact depuis 3 mois lii benn làmb la du ay contact de du ay jàppat lii benn combat la soit mu dem 30 secondes soit mu dem une minute. yow mu nga ne une minute. billaahi wallaahi taala moom ça dépend si moom xam naa ne bu taxee moom dinaa gën a am lu ma neex. mais Bulldozer aussi du adversaire bu ñu mën a mënee sax xam nga loolu. non du ma ko maan mu ne du ma ko maan mais qualité yi ñoo bokkul. Serigne qualité yi ñoo bokkul xam nga qualité yi bokkul 15 combats la am benn defet la am 14 combats yi ma daan yëpp bu nekk ak sa morom bokkul. taxawal du ma. waaw léegi lan ngay tàggoo. bàyyi nga mu wax nga leen yan ma ne tàggatoo tàggatool dañuy def. Pël bu rafet bilaay li ma la wax lu ma wóor la lu mu mën di def si kàttan suñu borom dama koy daal incha allahu rabbi. sant yàlla bu baax.
parce que xam nga taw mbër ba laayeen ñu leen di woo ñëw seen doom moo war a bëri mbëri fi ne mën nañu kenn mënuñu si ñu ñëw jàppale ñu suñu xam nga yokku kaar yi yokku ñu ticket yi si woo suñu ministre Abdoulaye Diouf Sarr jàppale daa nga ñuy teg loxo Abdoulaye xam nga ñëw ma teg ñu loxo Moussa Ba Tall DG monsieur le maire Modou Gueye ma teg ñu loxo monsieur le maire Modou Gueye xam nga maam Ousmane Ndoye xam nga maam Baye Seydi Laye ñu ngi lay woo si combat bi xam nga di nuyu Abdou Gueye bu baax Abdou Gueye ziar naa la bu baax xam naa la bu baax xam nga di nuyu coach si yëpp di nuyu coach si yëpp di nuyu sumay parents yëpp sumay famille yëpp maa ngi leen nuyu waa Mbooda xam nga Jogo xam nga Ndar Yoff bàyyiwuma kenn xam nga di woo tey Youssa bu jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax xam nga di woo képp koo xamante ni da ngay bëgg Thiatou Yoff rek xam nga ñu si woo di woo mool yëpp nag dimanche dama bëgg mool yëpp ba ñuy dem géej ñëw soutenir ma dem stade parce que man mool laa xam nga damay dem géej di woo ñu kan yëpp xam nga di ko jiital si loxo ñoom Fulaar ak ñoom Zakaria Taaro